asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni su ngeen julleetee ba yegg ci rukoo na ngeen di màggal borom bi, waaye bu ngeen yeggee ci sujjóot na ngeen di farlu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ndax lu yellu la lu jaadu la su ngeen fa ñaanee yàlla nangu ko. fa amma rukuu fa azimu fihi rabba wa amma sujuudu fajtahidu fi duaai fa qaminun ay yustajaabu lakum rawahu muslim. su ngeen sujootee dee leen di bëril di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. luy firndeel lool rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ne jàmm bi fi muy gën a jege borom bi mooy bu nekkee ci sujoot. kon nag nee na su ngeen sujootee dee leen di bëril di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajidun fa akshiru du'a. kon su ngeen sujootee dee leen di bëril di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ndax jàmm bi bu nekkee ci sujoot day jege borom bi subhaanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na ñaan yoo xam ne daan na ko ñaan bu sujootee. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sujootaan daan na ñaan yi daan na wax allahumma ighfir li zanbi, yow yàlla nga ma jéggal sumay bàkkaar, kullahu yëpp, diqahu ya ca gën a sew, wa jillahu ya ca gën a rëy, wa awwalahu ya ca njëkk, wa axirahu ak ya ca mucc, wa alaaniyatuhu ak ya ca feeñ, wa sirrahu ak ya ca nëbb. maanaam bàkkaar yëpp daal mooy allahumma ighfir li zanbi kullahu, diqahu wa jillahu wa awwalahu wa axirahu wa alaaniyatahu wa sirrahu. ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sujjootaan daan na ko ñaan. am na beneen ñaan boo xam ne tamit daan na ko ñaan, daan na wax subuuxun xudduusun rabbul malaikati wa ruuxi. maanaam subuuxun mi firi mooy sama sujjoot bi ak sama rokon bi, subuuxun ñeel na yàlla mi nga xam ne ku mucc la ci ay manqué ndax yàlla manquéwul dara. xudduusun ku sell la, lépp luy melaw mat moom yàlla mooy ki ko am. rabbul malaykati yàlla mooy boroomuy malaayka yi, war ruuxi ak jibril. tamit foofu mu daal di ber jibril, fekk na ni boole woon na ko sax ci malaayka yi, waaye ngir màgg gi jibril màgg rawatina yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind jibril. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sujootaan daan na ñaan gi tamit, daan na wax subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. subhaanaka jombale naa lu yellut ci yow, allahumma yow yàlla, rabbana yaay sunu boroom, wa bihamdika te ñu ngi lay sant, allahumma ighfir li yow yàlla ma jéggal. yooyu ñaan bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan ci sujjóot ginnaaw bi nga defee subhaana rabbiyal aala ba muy ñetti yoon. kon dinañ ci jàpp rek ne sujjóot bokk na ci place yi nga xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina ciy nangu ñaan. kon yàlla nu yàlla nangul suñuy ñaan, yàlla nu yàlla jéggal, yàlla nu yàlla yërëm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.